Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf amee ay fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziarat comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defalee tey nag dañoo ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di seen social sur Dakar Plus tey nañu ñëw fi nga xamante ni moom moo di Grand Yoff fekk si benn ndaw boo xamante ni si dafa jaaxle waaye tamit dafa am ay problème ci li nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaramu doomam mu ci sàkku ndimbal képp koo xamante ni si rek mën nga ko ci dimbali voilà di nga woote ci li nga xamante ni moom moo di numéro yi ñuy joxe ci baawu écran bi ginnaaw boo xamante ni si waxtaan nañoo ak moom ba mu wax li nga xamante ni moom moo di problème am ak ni mu bëgg li nga xamante ni moom moo di doomam mu wére ko voilà soxna si nuyu naa la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. maa ngi nuyu waa internet bi di leen ziar di leen baalu ak di leen wax ni dama am lu ma metti rek moo tax ma ñëw di ko wax nii ci internet bi ndax dafa am benn xale bu ma yore boobu ba léegi maa ngi ciy dem fu ñu ma wax rek maa ngi dem waaye boobu ba léegi dama dem ba amatuma daal lu may yóbbu ma siy ñaan dimbal daal pour xale bi jóg rek te yàlla tax loolu laa ci ñaan ndimbal daal. alors nan nga tudd ak nan nga sant. Fatou Ciss laa tudd waaw. alors Fatou Ciss yow yaa jur xale bi wala sa lan la. sama doomu frère la waaw man bàjjenam laa. ñoo bokk ndey ak baay fuñ ma wax rek ñu ngi dem mais boobu ba léegi dañoo dem ba amatuñu lu ñu war a yóbbu ci laa ne xaaral ma dugg jéem a ñaan ndimbal pour xale bi lu muy jóge rek parce que boo ko bàyyee nii day gën a yàqu. fu ñu ma wax rek maa ngi dem jóg naa 5 heures du matin jóg naa 2 heures du matin fu ñu ma wax rek maa ngi koy yóbbu boobu ba léegi nag ñu ngi may naan da nga ciy jéem jóg boo ci jógul rek kii du jóg man ko boo demee ba amatoo loo yóbbu daal mun nga jéem a xool ñaan dimbal ñu jéem laa jàppale ci xale bi waaw. alors moom nan la tudd. Serigne Babacar Sy. Ciss waaw. Babacar Sy moom lan moo koy metti ak tamit depuis kañ la ko def. moom daal depuis bu nekkee xale ba léegi boobu ba léegi daal gisuñu ci tan fu ñu ma wax rek maa ngi koy yóbbu waaw yóbbu naa ko keroog tëli bu daabu mais gars yi dañu ma jox rendez-vous ba léegi waxuñ ma dara wooguñ ma boobu ba léegi ñoom lay déglu. lan moo ko dal maanaam moom lan lay kii lan moo koy metti. moom daal koo wax rek mun la feebar bi feebaru hôpital la il faut ñu yóbbu ko hôpital ñu faj ko waaye boobu ba léegi ñun ñu ngi dem saa bi ñu demee rek dañuy jox rendez-vous rek. léeg-léeg nag ma yor ma dem ma am lu ñu ko léeg-léeg ñu am lu ñu xool ci yaram bi ñu faj ko léeg-léeg ñoom ñu ne ma il faut ñu defal ko scanner yóbbu naa ko ba Abbas Ndaw yóbbu naa ko ba fee ba kii daan teg mais dara fu ñu ma wax rek ñu ne ma yóbbu ko arbière waaye ci xale yi ñu jéem koo xool waaye moyens yi ñoo demeewul noonu looloo tax. ku mel ni que tànk yi aussi moom doxul daal. doxul wax bi tam setul waaw. masul dox aussi. non. daf ko judduwaale wala dafa nekk loo xam ne daf kaa dab. nii de lañ ko gisee affaire da koo dab da koo wax rek mun la feebar da kaa dab mun la fu mu demee bay jóg pour dox ci la ko feebar bi duggee nii ci lañ ma yebalee tali bu daabu nag may dem tali bu daabu tout le temps mais ba léegi ñoom wootewuñu boobu ba léegi ñoom lay déglu. alors moom ci ñaata at la toll moom xale bi. moom am na 4 ans waaw. boobu ba léegi jéemul sax wax benn mot wala genre. ay maman rek lay wax wala papa jeex na wala bu soxlaa dara mun la may ma waaye munul eggali yenn wax yi. alors bi mu nekkee xale maanaam bi mu gënee nekk xale tuuti nekk liir wala genre seetlu woo leen woon ci moom benn affaire. non loolu yëpp seetluwuñu ko woon bu mu demee ba toll nii la ñuy doog a seetlu lii ci moom fu ñu ma wax rek maa ngi koy yóbbu yaay ji tamit dox na ba sonn ci lañ ma ko indilee ma commencé nag ma ciy dem bi ma demee ba xam ne lii. bëgg naa ko continuer aw ma moyen pour continuer ko ma ne xaaral ma dugg ci réseaux sociaux yi ñaan dimbal pour ñu jéem a trouver solution. alors est-ce que moom nekk na koo xamante ni si dafay tuur ndox wala tuur dugub maanaam entre guillemets fu mu toog wala dina mën a jóg dem defi ko wala day wax wala. mënul dara lépp dañ ko koy defal. kon dañ koy couche ba léegi wala. waaw dañ koy couche ba léegi lépp dañ ko koy defal. yàlla baax na metti na de waaye de lépp teg naa ko ci loxo yàlla dénk naa ko sëñ Babacar Sy daal yàlla mi am fay yal na ko yàlla yëkkati man lu muy jógee rek laa bëgg na dox rek xale bi bu doxee rek bu ma tëddee dinaa nelaw.
alors am nga yaakaar que ni bu ñu ko fajee dimbali la ci dina jóg. am naa ci yaakaar de dénk naa ko sëñ Babacar Si am naa ci yaakaar daal parce que lii mu mën nii ñu bëri am na xale yu bëri mënuñu ko mais yenn saa boo ko joxee lekk mooy toogal boppam nga jox ko mu lekk ba suur nga jox ko mu naan bu paree mun la am mais pour mu jógal boppam rek la mënul ak wax bi te gëm naa ne am naa yaakaar ne bu ñu ko fajee dina dem dina wér. mënul tibb aussi sexal bopp. day tibb sexal boppam moom waaw boo ko joxee lekk day lekk ba suur mun la am waaye lii cat bi rek mooy dox bi ak wax bi di si set bi te tam bu mu dee dem toilette mënul wax damay dem toilette mënul wax damay saw ba léegi dañ koy couche waaw. d'après li nga xamante ni moom moo di dem ngeen fa mooy Talibou Dabo ak yooyu noonu demaatoo leen ci kenn maanaam sëriñ wala sax ci hôpitaux yu mag yi. sëriñ yi da koo wax rek mun la dina wér li ko téye moo téye tànk yi rek waaw dem nañ ci man dem naa si ñetti sëriñ benn wax rek la ñuy wax am na feneen fu ñu ma yebalaat tamit kooku tam dem naa ba foofu même benn wax bi la ma wax maa ngi ci faju tubaab bi maa ngi ci faju olof bi maa ngi jaxase rek te fu ñu ma wax rek maa ngi dem. ci olof bi wala tubaab bi ban nga ci gën a gis tan. olof bi moom maa ngi koy doog a commencé mais tubaab bi moom dañ cee dem ba fu mu toll nii dama dem ba yor amatuma daal li may yóbbu te man tamit du ma wax papam comme mu ngi ci man dama ko def comme sama doom bi ma jur sama doomu frère la kon man sama alalam la même papam bu ma joxul sax man naa yëkkate def li ma mën naa ko ci def waaw loolu yëpp maa ngi ko ciy def tamit maa ngi dox ci kii bi sëriñ bi maa ngi dox ci tubaab bi te fu ñu ma wax rek maa ngi dem keroog bi ma ko yóbbee Talibou Dabo ñun dañ koy defaral rajo ñu ne ma naa ñëwaat ñu jox ma rendez-vous boobu ba léegi médecin bi gisante wuñu ci laa gisante waat rek médecin bi mu ne ma dinañ ko defaral 3 séances boobu ba léegi nag gars yi wooteeguñu. boobu léegi wootewuñu d'accord alors mosuñu leen wax que maanaam comme parfois parce que lu mel nii su dalaa waa nit parfois dañuy wax naa ko ay rab moo ko jàpp wala jinne wala dara da koo feeñu wala dara loolu tamit gisoo leen ko ci wala ñu wax leen. man dañ ki ma ci ñaar ñi ma ko wax ñaar ñi ma ko wax nee nañ ngelaw la waaw ñii ne ngelaw ñii am ku ko gis nee na kii feebar bu mu feebar du feebaru ngelaw nañ ko yóbbu hôpital xam nga ku ci nekk ak version bu muy waxee la sëñ Babacar bàyyi ku ci nekk ak version bi ngay waxee la moo tax ñun dañuy làmbatu rek man instant damaa làmb ba xamatuma sax fan laa jëm fu ñu ma wax rek maa ngi dem. d'accord bi mu gënee nekk xale musul essayer dox wala dara mu essayer dox wala dara nii rek la mës a mel. nii rek la mës a mel. d'accord alors am na ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay ciy dimbali ci faj bi wala amoo kenn koo xamante ni mu ngi lay ciy dimbali. bi nga dalee faj ak léegi. bi ma commencé ba léegi dew ma ci kenn waaw ndax li ma yoroon ak papa ji su ma yorulee tam ma laaj papam tam bu yoree envoyé ma léeg-léeg sax dañ may wax fenn rek ma boot ko rek ma dem ma jël li ma am yëpp ma def ko ci ma ñëw toog xaaral yàlla mais yàlla jeexul daal waaw yàlla jeexul. alors kan nga bëgg mu dimbali la ci maanaam koo xamante ni si bëgg nga ko woo mu dimbali la ci wala sax koo xamante ni si sa xel daj na ko ni tey boo ko woowoon tey jii dina la dimbali ci nga xamante ni moom moo di sa doom ji nga woo ko fii. ku ma ci mën a jàppale rek mu jàppale ma si ndax instant yii moom xaw ma kiiwu ma kenn ku ma mën a woo pour mu jàppale ma ci am na ñoo xamante ni moom bu ñu ko gisee moom dañ may naan kii dina wér kii ni nga sonne ci moom nii dina tane. ndax coono bi ngay dëj ci moom yëpp lu ne yaa ngi koy defara man ka kii doomu ñëpp la ndax doom même boo ko jurul sax da nga koy def ni sa doom rek waaye fu ñu ma munti wax rek maa ngi dem ak moom waaw. à part ñàkk wax bi ak ñàkk dox bi amul moom beneen problème boo xamante ne dina ko def lu mel ne ay crise wala dara. bu mu nekkee ci man ba léegi de musul crise musuma ko gis mu crise dëgg yàlla waaw te du jooy du def dara léeg-léeg nag. mun na am ñàkkul li nekk ci yaram bi yee moo koy merloo te moom tam bu meree tamit dama koy comprendre ndax xale la xamul dara comme dafa feebar yow yaa ko war a jàppale sax du nga koy soutenir ngay topp ay bëgg-bëggam parce que man bëgguma mu mer bëgguma mu xiif foo ko fekk rek maa ngi koy defar ba mu set te tout le temps day toog bu xiifee mu daf ma lii laa bëgg may ma rek may ma moom mun na ko ma xam ne dafa xiif ma may ko. des fois du ma laaj benn affaire sax man damay xam ni xiif na ma yëkkati ma jox mu lekk ba suur ma sànq ba mu set kenn du xam ne sax ndax dafa couché wala couché wul tout le temps dama koy defar nit musul ñëw fi fekk ku mu tilim waaw. alors depuis boobu ba léegi da ngeen a yéex a commencé faj bi wala si ñaata at ngeen commencé faj parce que comme nee nga am na 4 ans ñaata maanaam bi ngeen ko dalee faj ak léegi si ñaata at la toll. amagul at de bu mu ñëwee ci man yàggul ci nawet bi dafa fi papa mu indi woon boo fekk muy woon dëkk ba ci laa ne papa ji indil ma ko.
mun na ma kii dina dox man ka am naa ci yaakaar dénk ko sëñ Babacar rek yàlla waxul kenn dara amul ku dul wér loo gis rek mun nañ koo faj mais dañuy làmbatu rek ba gis ki ko mun a faj ci laa ne papa ji am na ñu ma xam dinaa leen woo bëgg nañ ma jàppale ci Babacar papa ji mu ñëw fii barki démb loolu laa ko wax man ka am na ñoo xamante ne xam naa leen dinaa leen woo dinañ ma dimbali ci xale bi parce que kii bu toogee nii nu muy gën a màggee rek day gën a yàqu waaw day gën a metti waaye man fu ñu ma wax maa ngi dem du ma tàyyi dem benn yoon waaw te ci toujours ci lu mu bëgg rek man ci loolu laay dox waaw loolu laa koy defal bëgguma sax muy mer parce que li mu feebar nii boo ci gën a yokk mer dootul xamante nan lay def. amoo leen aussi benn mbokk boo xamante ne si mën na leen si jàppale wala dara wala mën leen si jàppale. déedéet man li may ñaan nii damay ñaan rek ñu jàppale ma te yàlla tax xam nga ne mbokk yi léegi moom defalatuñu kenn dara ndax dañuy gis ni yow yaa ngi ci situation bi métti duñ la sax xool duñ la sax lijjanti man moom bu desee ci man rek woo ma benn mbokk dox dëgg yàlla damay ñaan dimbale te yàlla tax pour xale bii rek jóg te yàlla tax waaye gisuma benn mbokk. da nga leen a sollicité wut ndimbal wala da nga leen a gisul rek yëg nañ ni xale bi feebar na. am na ñu koy yëg kay am na ñu xam nañu xale bi feebar na waaye man kenn waxuma ci moo tax man duma leen ci fekk si dëgg yàlla ñu bëri xam nañu feebar na ñu bëri xam nañu mu ngi fii ci man looloo tax. est-ce que doo def benn acte rek dem wax leen li nga xamante ni moom moo di sa métit parce que tamit nit su nekkee si ay torof ñi ko war a njëkk a yëg ak ñi ko war a njëkk a dimbali bokk na ci ay mbokkam nga dox ay jéego rek dem waxtaan ak ñoom buñ la dimbalee mu baax buñ la dimbalu nga xam def nga li la wax. wallaay jaru ko de man ka jaru ko de ndax gis nañu nu mu mel ñu bëri xam nañ ko ndax fii lañ koy fekk ci man chaque jour ñuy wax ak moom man daal li xale bi di jógee rek laa bëgg loolu rek laay ñaan yàlla na jóge ak jàmm ci barke Sëriñ Babacar Si mu ñu yaakaar yàlla na ko yàlla yëkkati te yàlla na ko turoon dem wàllu. alors lan nga dund ak moom boobaak léegi loo xam ne metti na la. dara mettiwuma man na jóg rek man na xale bi jóg rek dara mettiwuma sama àdduna na jóg rek. dina jóg incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax et que bonne volonté yi bu ñu gisee li nga xamante ni moom moo di vidéo bi te xam naa dinañu ci jot nit ñi moom wax dëgg fa yàlla ku ne xam ne ni ci sénégalais moom def lu baax yëfam la ba tax na tey vidéo bi bu ñu ko gisee xam naa ni bu baax a baax dinañ ci bàyyi xel te lépp luñ ci am ak luñ ci mën dinañu ko def donte ni metti na jur sa doom booba ba léegi mënul dox mënul wax neexul ci xol metti na wante tamit lu mën di am rek da nga koy muñ xam ne yàlla suñu borom moom mooy xool li nga xamante ni loolu moo ko neex mu koy teg jaam bi nattu jaam la ko yàllay teg mais su ko nangoo rek mu teggil ko noonu la demee ma lay wax ne di la gën a encouragé tamit di la gën a massaw bu baax a baax voilà yombul metti na trop mais tamit loo ci gis rek da nga koy muñ comme ni ma la ko waxee léegi ba bàyyi la rek nga joxe numéro téléphone bi nga xamante ni si ku la bëgg a dimbali wala dara rek dina si mën a jaaral li nga xamante ni moom moo di dimbali wala mu woola sax donte ni sëriñ la boo xamante ni mën na ko ñaanal ñu ngi ko ci xaar donte ni aussi tamit koo xamante ni am na xaalisam war ko defaral tamit ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax a baax. sama numéro 77 la 125 67 32 mooy sama numéro 77 125 67 32 am na Wave am na Orange Money. 77. 125 67 32 loolu moo nekk numéro am képp koo xam ci am nga loo ko ci war a mën a dugal wala sax nga mën ko woo dimbali ko moo xam sëriñ la moo xam loo xamante ni si tamit xaalis la boo ko war a mën a defaral nga dimbali ko ci bu baax a baax pour doomam ji nga xamante ni moom moo di sëñ Babacar Si mën a jóg ñu koy ñaanal mu jóg ci barke sëñ Babacar Si bi nga xamante ni moom la ñu ko tuddee ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.